asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa daara ji Nuuru Daara maa ngi leen nuyu baax te di leen siyaat di leen ndokkeel baax te di leen bala xaq it mbokk yi wax ne dafay laaj mu ne dafa am wëllëreem boo xam ne dafay julli ci jàkka jum ne jàkkay xibaadu la loolu de ëpp nay wax wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada jàkka yi yàllaa ko moom jaam bu nekk rek am na sañ-sañ jullit bu ne am na sañ-sañ ci jullee jàkka ju ko sopp mu wax ne dafa mbokk muy jullee ci jàkka joo xam ne ka fay def xutba wolof la wax dama xam ne ba am xutba wolof li ñu jub mooy bayaan muy li nga xam ne avant ñuy julli lañ koy def ci waxtaan wala mu ne day mel ne kooka day xew a jëm ci laal pas-pasi jàmbur ci woyefal dara lu jàmbur ya fonk ba tax aji julli si ji day jël lu ne ay écouteur casque def ko ci noppam di déglu alxuraan wala bu déglu ay waaraat wala bu déglu ay waxtaan wala yu mel noonu muy laaj ba xam loolu ci ne ma lay wax ne atte bi moom bu fekkee li nga wax xutba wolof xutba jumaa bi la xutba bi nga xam ne moom la ñuy def soogu julli bu noddee du julli ko soogu julli loolu moom kenn amul sañ-sañu déglu leneen mbaa yittewoo leneen lu dul teewlu xutba bi ak wax ji lu mu diis diis yow da nga ko war a teewlu xutba bi ngir ay hadis yu bari yu ñëw yu wane ŋàññi gu yonent bi ŋàññi ñuy xutba nit ki di yittewoo leneen lu dul ci xutba bi amma bu fekkee loolu du xutba bi nag bayaan la bayaan mooy waxtaan bi nga xam ne léeg-léeg kenn day ñëw di ko def ci jumaa ji balaa imaam ñëw bala ñuy nodd bu dee loolu na moom déglu ga du farata du farata ju naan mënta ñàkk bu la neexee di bu neexee di ko déglu bu fekkee jàpp na daf ciy dégg lu koy déranger it mu wutal ko ci alxuraan ji buy déglu ci jumaa waaye du doon luy kawe bay déranger keneen da koy def ci sol ko ci noppam kese wala yeneen waaraate ay mawaaxis wala ay waxtaan loolu incha allah di si ko tere waaye foofu am na taxaw seetlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu Anas ibn Malik solo radiyallahu anhu dafa waxoon ne yassiru wala tuhassiru wa bashiru wala tunaffiru muy xadis bu yaatu doonte ñaari jumla rek la muy wala ñeenti jumla sax ma si ko jàpp muy ñeenti baat bu ci ne jumla la yassiru mooy jullit ñi yonent bi leen sant ñuy yombal sayyidatuna Aysa wax na ci benn xadis ne yonent bi suñu borom mësu koo tànnloo benn ci ñaari mbir lu dul mu tànn ba ci gën a yomb lu dul ne ba gën a yomb day doon bàkkaar loolu waxin la waaye yàlla du tànn loolu doon bàkkaar daa bëgg ne fu ñaari mbir ma sa taxawee ci moom ba gën a yomb lay jël ndax li alxuraan yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb waaye bëggul lu jafe ci man waaye yassiru wala tu'assiru wa bashiru mooy nit ki daa war di bégal boppam ci ay xalaat ak ci ay defal ak ci rafet njot diggante ak borom waaye war a bégal tamit jullit ñi ñu ne tabshir googu nag bishaara boobu mbégte moomu ñu ngi ko gën a soxla ci doxaat yi mooy ñi nga xamee ne dañoo jàpp ne yàlla déy na leen dara maanaam xam nañ dara ci sunna xam dara ci lu baax ñu war a woo nit ñi pour jëme leen ci loola ñooñu ñoo war a ëpp ak tabshirul bishaara lu mel noonu la fi ñu doon junj donte ci teggi loolu wax ci nax jubam naan wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata nee na bul wax ak kenn ba ne ko jaar ci digg ba ne ko waxoo dëgg wala da ngaa juum wala nangam foofa xanaa dañuy wax ne ba tey naan nit ki mooykatu nga yàlla gaag bokkaalekat ngaag defkat ngaag ba baat yoo xam ne dafay diis ci nit ki ba dëgg goo yor sax ni yàlla bind nit dana tax ba dootu ko tala déglooti ngir baat yi suñ koy wax loolu kuy woote jëme ci yàlla da nga koy moytu moo tax alxuraan waxoon ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan woote bi day soxla bishaara day soxla xikma booy woo nit ki jëme ko ci yoonu dëgg tam ne ci ay caaxaan mbaaloo jàppe ne yow ay caaxaan la te loola mu chronique dem ba mu diis ci moom ba dëgër ci moom boo koy dindi tadrijiyan lay doon shay'an fa shay'an waaye doo xëy rek ne tañ la nit ki nangam wax ko loo xam ne dan la njëppite loo xam ne loo yor ci njëriñ mbaa lu baax sax du la déglooti moo tax ñu la wax taarid ci sifatul anbiya yi la bokk yénte day gaaral da ngay dégg yénte bi maa lii laa abudu alladi fatarani wa ilayhi turjaun ci misaal ci alquran da ngay dégg ba tey wa inna aw iyakum la ala hudan aw fi dalal mubin ñun ñii mbaa yéen am na ci ku ne ci dëgg am ci ku nekk ci njuumte te xam na ne ñi ne ci dëgg kay xam na ne mooy xizbullahi taala waaye faaw rek nga lëmas mbir mi kon kii woote ci yoonu yàlla bum tudd dara ci luy gaañ pas-pasu nit waaye nay leeral lam jàpp ne mooy dëgg
yàlla nii alxuraan nee na lee xadis nee na lee ba nit ñi xam sax di faral di sukkandiku ci ñoom sax tañ wax lu dëppoo ak sunna sax ngay def seeni wax ay delluwaay dana la dimbali ci sabilu daawa dana la dimbali sa woote ba nit ñi gën laa mën a déglu waaye nit ak lu mu yàgg lool nga bëgg a xeexee rek taxañ ko sànni ci yàlla ba bëgg mu déglu la yow da nga koy ñàkk moom moo tax sayyidatuna Aysa wax na ci benn xadis ni Sahih Bukhari wane ne fekkoon yonent bi ba mu tëbee tëb rek di woote dane rek bu leen naan sàngara bu leen jaal bu leen lekk riba nee na kenn du ko topp ndax booba yooya dafa jeexital ci deretu arab yi muy waxal dafa yàgg ci ñoom bañ ko nit ci moo tax day fexe ba yàlla saf ci ñoom dara wan leen payug yàlla ci ku ko topp ak mbugalum yàlla ci ku ko weddi bañ dem ba yooyu sax ci ñoom mu soog ne bu leen carte bu leen lekk riba bu leen jaal bu leen naan sàngara boo dañ koy wuyu ndax am na lu ne seen biir loo xam ne mooy gën a foor seen bëgg-bëgg yooyee kon noonu lañuy woote jëme ci yàlla waaye nit du jël rek aw làmmiñam fekk nit ak lum jeexal ak dundam tàkk nga xëy boobu ko taxaan sànni ci yàlla ba dootu la déglu bala mooy gën a yomb balam nekkoon kon yëf yi daa am aw yoon moom mooy tafsir ci julli gu yàgg sax Sayyidina Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mas na koo def benn waaye dagg julli ga dem mu joon julli gee am ñu ko tuumaal ak naafiq bi wax ji egsi ci yonent bi ne Muaaz afattaanun yaa Muaaz ne ko Muaaz da ngay teg nit ñi fitna ni ko kon jàkka waree su fay wax lu tax nit ñi di geddi jàkkee suñu borom yi donte nag jullit bi dëggal bu la kenn tax a geddi jàkkee suñu borom ci saa yu julli jotee waaxul dugg jàkk ji gën a jege julli ak loo fay dégg rek nga xam na ngay def ni ko naka noonu am na keneen koo xam ne ñu doon inna minkum munaffirin ayyukum amma naasa fal yuxaffif ne am na ci yéen ñoo xam ne day seenu doxin seen comportement ci julli gi tax na ba nit ñi di geddi jàkkee yàlla yi ku ci jiitat del woyofal loolu nag yonent bi waxee ci jàkka noonu ni la demee ci lépp lu mu doon képp kuy woote jëme ci yàlla daal war ngaa yëg ne am na dal goo war a am na xereñte goo war a am na muus goo war a am na yeewute goo war a am na it lewet goo xam ne da nga ko war a lewet mooy lu yonent bi si alxuraan wax yonent ne ko walaw kunta mooy fa bimaa rahmatin min allahi linta lahum yërmaande ji la yàlla defal moo waral nga nooy walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik ne ko boo doon ku naqari di ku tàng boo toogee kenn du la wër booy wax kon di la déglu waaye yàlla daa baaxee defal la nga doon ku simple ku yomb ku nooy ku neex deret ku bëri masla ku neex a jëflanteel moo waral ba li ngay wax ji lu mu diis it ñoom daan la déglu ni ko fa bimaa rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik kon nit du seey ci biiri caaxaan nit du wóoyal ay neen ak i caaxaan waaye nag dana xam yoon wi mu war a mën a jaar ba ki ne ca la nga jàpp ne ay caaxaan nga seet noo ko dindee waaw kon nag waxuma laa nag loo xam ne moom xëy na mën nay ak dëgg gu wóor kon daal kooka am na ci wàll waaye jullikat bi it mooy itam na bàyyi xel ne rek jàkka ji suñu borom ko moom ka fa ne nu mu mëntee kabe di loola yow bu mu la yitteel yàlla jëla fa yóbbu kese lay si yitte waaye bu dee ci loolu laaj la ma ci mën a tënk rek mooy bu fekkee waxtaan woowee muy roof ay casquette ci noppam di déglu ngir bañ a déglu waxtaan woowa xutba imaam la boobaa kon moom dañ ko koy tere ndax julli aljumua xutba ba déglu ko farata la ca ñàkk koo déglu ay xadis yu bari ñëw na ci tëkku ca bu fekkee ne bayaan la mooy wax joo xam ne keneen moo koy njëkk a wax avant imam bi ñëw rek loolu moom bu la neexee nga déglu bu neexee du déglu rawat na bu fekkee dafa wax joo xam ne da ngaa jàpp day gaañ sa pas-pas wala tax daa alam bi sawab waaw kay mbokk ma dafay saaku leeru ci xadis bi xadis bi xam naa ulama yi wax nañ ci ay wax ci ab xilaaf buñ am ci nit ki ndax bu ko yàlla natoo def bàkkaar boo xam ne da cee teg ay daan moom suñu borom waaye yàlla suuturaal na ko ba kenn yëgu ko moom lu gën ci moom mu ne cell te tuub wala mu dem weer boppam ngir ñu teg ci kawam daan ya masabu jumhur ulama yi gën a jàpp mooy la gën ci moom mooy bu ko yàlla suuturaal ba kenn tëggu ci bët na sellal ak tuub diggante ak borom tabaaraka wa taala waaye nag ñu wax ne hadis bii nag ak yu mel ne moom ñi ko tax a jóg mooy ki tuub ab bàkkaar mooy lu ne man adnaba fi dunya danban fa uqiba bihi fa allahu a'dalu min an yusanni uqubatahu ala abdi ni bu defee bàkkaar su borom teg ko ci fitna fii ci àdduna yàlla ëppante naag di tullantiwaat mbugal moomee ëllëg yawmal xiyaam waaw loolu nag xaw naa juyoo tuuti ak leneen ci hadis ak leneen ci aaya yi ndax lim newoon feneen zalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fil axirati azabun azim waaw ba waxee ne ku def nangam ak nangam
nañ leen teg nanga maanaam solol du met ba ñëpp daan ne loolu na mooy seen gàcceeg àdduna waaye àllaaxira beneen mbugal bu dee leen fay xaar kon aaya borom tekki mooy nit ki bu defee dara ñu mbugal ko ci fii ci àdduna mbugaluk ay daan comme tey ki njaalo ñu gëtën ko te tuubut maanaam ñu teg ko caw ko yoroon te tuubut moom ndax caw yoroon day wàcce bàkkaar ëllëg ba déedéet li gën a moo du ko wàcc lu dul moom nag mu tuubal boppam tuub goo xam ne moo tax ñu teg ko yoroon kon day jàppee fa xonqi ba gii muy wax ci xaddis bi ne ko def bàkkaar su borom mbugal la ci fii ci àdduna mooy doon sa mbugal waaye yàlla du ëppante nag maandu yàlla ëppante nag tollanti mbugal ñaari yoon loolu bu fekkee fardon ala sihhati maanaam bu ñu jàppee ne wax bi xaddis bi wér na donc ndax am ay wax yu bari am na ci wax dëgg yàlla moo tax ma waxee noonu boobaa day mel ne ñaan kon mbugalu suñu borom teg ko natt boo xam ne bàkkaar baa tax waaye bu dee xadd rek comme nit ki sàcc ñu dagg loo xam wala ki jaalo ñu ray ko mbaa ñu caw googee ak dagg loo ko bu mu ngëwtug tuub du ko dàqal mbugalum ëllëgee wala xëy am kon kiñ teg ay daan ci lislaam boole ci tuub nag kooku la ñaan daan ya tuub ga dana ko teggil la mu waxaat ne man aznaba zanban fi dunya fa satarahu llahu alay fallahu akramu min an yahuda ila shay'in xatafa anhu kon loolu laa xam maa ngi seen mu bin fa satarahu alay fa awxa anhu naanaa ko bu defee bàkkaar fii fi adduna bi suñu borom suturaal ko mel ne lu ko jéggal yàlla teraangaam ëppante naag jéggal nit ba nag wëlbati ko di ko toppaat xaq di ko toppaat loola it ba tey xool di wax ni lii dañ ko yent ci tuub maanaam ki def bàkkaar fii suturaal boppam borom tuub bu sell diggante ak boromam ni ko yàlla suturaal ba kenn teguwu ci ba suñu borom mën na koo suturaal noonu man xiyaam loolu jubloo wax wallahu taala a'lam bis-sawaab amma bu dee li nga laaj nag ci giñ ci nit comme nga ne barke seen diw loolu moom ci nit ki ko xam dafa xaraam ndax yonent bi alayhi salaam moo waxoon Sayyidina Umar ne ko man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw li yasmut aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam takkatuma ne ko kuy giñ na giñ ci yàlla mbaa mu bàyyi kon nit de giñ ci yàlla wala mu giñ ci sifaat yi fekk nag cosaan rek ngiñ moo ëpp baril di giñ ci loolu nga giñ ci rek dañ koy tere donte alxuraan nee na laa yu'aaxizukumullahu billaghwi fi aymaanikum waaye baril giñ daal ëpp naa def mu ni dee bay giñ nag mu giñ ci yàlla mbaa melokaan yàlla ko mu ne wallahi wala warrahman wala warrahim wala billahi wala tallahi du giñ ci tur yàlla yi noonu amma giñ ci tur nit nag giñ ci nit ci doomu aadama ku dul suñu borom tabaaraka wa taala dañuy xool bu fekkee lu mu taamu rek def ko dañ koy yee jàngal ko bu nga xam ne loola du nañ doomu aadama kenn du ci giñ bu fekkee nag xam na ko waaye dafa jàpp ne jëmm jëm giñee yàlla la tax mu giñ ci loolu baa wan yees bi la taala bokkaale yàlla la waaye bu dul lool rek nga ne fasul ne kii yàlla la umpule moo tax mu def ko loolu def loolu xaraam dañ ko war a jàngal yee ko waaye taxuñ ñu di ko jiñ ak bokkaale nag wallahu taala a'lam bis-sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daara Nuuru Daara maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel te jaajëfal ñëpp te di leen balu xaq bu baax it nag waaw suñu Cheikh Yàlla sa laaj bi nga xam ne da ngay laaj comme jigéen ji nga xamee ne daf daa gis réegal mbërëg ba aadaam tënku woon ci ñeenti fan ci misaal mbaa mu tënku ci juróomi fan yàlla dogal mu dem ba jëmmi jam def planning loolu tax deret di normalatul léegi aadaam soppiku doon fukki fan ci misaal waaw bu fekkee nii mu waxee la demee nga ne aada ji bi mu soppikoo lim ba mu ko àggale it ëppul fukki fan ak juróom boobaa loolu lay jàpp li fekk mi ngi koy gis rek na jàpp loolu mooy aadaam waaye nag na fekk mu gis ko ay weer yoo xam ne saa yu dikkee lim booba lay doon ñu bëgg wax mooy ki nga xam ne daan def ba mu planningagul saa yu gisee régal ñeenti fan lay doon mu dem ba def planning léegi gis ko benn yoon muy fukki fan bu mu ca àgg ba mu gisee ñeent lay jàpp ne laab na bu arrêté wu mu dookaat ñetti fan bu arrêté wu mu dem sangu ji waaye fekkee weer woo loolu daa ñëw def noonu fukki fan weneen weer di mu jàppaat ñeenti fan ci la tax mu jàll bu fukki fan weneen weer noonu ba mu matum at daanaka def ko ay yoon daal yoon yu bari day daal di xam ne kon léegi lii mooy aadaam loolu lay jàpp muy aadaam amma nag bu fekkee jigéen ji daa gis régal mu doon aadaam doon juróomi fan wala fukki fan wala ñeenti fan mu dem ba def planning bi tax léegi deret ji di dem ba ëpp fukki fan ak juróom boobaa du ko jàpp ndax mbërëg li muy doon mooy deret ji génn bi nafsi dana damun xaraja bi nafsihi min xubira man taxmilu xaadata noonu la ko fuqahaa yi di waxee kon loolu day jàpp ne pikiir ba wala ping bi ñu ko defal wala comprimé yu naan moo tax muy am
yokkute googu boobaa kon du jàpp ne deret ju génn coobara boppam la kon du doon deret mbërëg ndax deret mooy lu génn coobara boppam kon daal li ma bëgg wax rek mooy aada yi jigéen day soppeeku ndax léegi gis nañ jigéen joo xam ne sax saa yu gisee régal ñeenti fan lay doon mu dem ba jëmmi jamono mu mujj doon juróom benn fan te noonu dara jëfandikoo wut dara moo tax kon ki jëfandikoo ay planning wala ay yu mel noonu yëpp boo aadaam tuxoo ëpp li mu daan doon yoon yu njëkkoon day istishaar li ñu istishaar mooy yokk ñetti fan ca aada ja bu dëggut mu sangu ji bu daggee waxi noppi eew am maa nag bu fekkee lim boobu mu yokk daa far fixé ca chaque mois bu dikkee rek noonu lay doon saa yu dikkee noonu lay doon loolu boo day jàpp kon aadaam moo tuxoo ci loolu ñëw ci lii bu fekkoon loolu lay jàpp muy aadaam wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu man Cerno waaw kay laaj bi nga laaj nga wax ne comme ñi nga xamee ne dañoo duggoon ci gaal yi pour dem ca réew ma yàlla def ñu faatu ci ndax dañ leen a jàppe ñu xaru déedéet duñ leen jàppe ñu xaru ndax xaru mooy ki nga xëy daa yéene rey boppam yëmut ci yéene waaye da koo sabablu sax faf def loo xam ne dee la ci bëgg mais bu gisee lu ko ci musal sax day daw jëm ca dee gi ndax dee la ci bëgg loolu nag kon waroon na ak ki nga xam ne dafa dugg ci gaal bu gisee lu koy rey mu daw ko ndax mucc la bëgg kon du xaru li ñuy wax kay mooy ndax jar na ko wala jëru ko ak yi ndax àgg na ci dayab xaraam wala àggu ci dayab xaraam waaye du xaru moom du xaru saa yoo xamee nag ña ko xam nañ ne fukki nit yu ci jóg juróom benn ñi duñu àgg dañuy faatu boobaa day mel ne day àgg ci dayab xaraam dem ca day àgg dayab xaraam xalabatu zann boo day am ci notu njortu ci ne nit ki kat mi ngi jëm ci loo xam ne bakkanam mën na caa rot te jullit wërta sabab loo xam ne la gën a jamtaru ci xelam mooy bakkanam mën na caa rot loolu mooy aay yi naan wala taqtulu anfusakum ak it wala tulqu bi aydikum ila tahluka maanaam bul def loo xam ne la gën a jamtaru mooy sa bakkan da cay rot waxoon naa ca audio booba ne ci mazhab Malik aj Màkka bu demee ba yoon wi wóoradi nga xam ne fukk ñu ci jaar juróom benn ña duñ dellu si aj ga doon farata ci yow kon nag loo xam ne mashru' la lu ñu yoonal la maanaam loo xam ne lu lislaam maye la te mooy jóge cim réew dem cim réew ngir fàggu ji wërsëg bu demee ba àgg ci wóoradi fu mel noonu kon mooy itam xam nga lislaam da koy tere ginnaaw xaj Màkka sax dana toll foofa kon loolu wax na bi waaye rek du xaru moom ndax xaru mooy ki nga xam ne yu xaawilu qatla nafsihi dafay mel ne dafa bëgg a rey boppam moom yaakaar naa ñeem ca gaal ga nag kum ci xamoon yaqin bi wóor ti ne da cay dee du dem kon du xaru nag mooy ko xam ne la muy def moom day taamu loo xam ne yaqin day am yaqin bi wóor ti ne mën na koo rey kon du xaru waaye nag jara dina ko lool de waaw am na yenn risque yoo xam daal ku koy def wuti xam-xam ba wuti yàlla waaw wuti xam-xam ba wuti yàlla dëgg la fàggu lu lew lu kii la farata la wa talabul xalaali fardun yantami boobu suñ waxoon suñ joxane woon na fàggu alal ju lew farata la ci jullit waaye nag farata la ci jullit tekkiwul ne faaw da ngaa war a tukki ndax ay nit ñàkk nañu tukki ba noppi di mos dara di suturlu ay nit tukki nañ ci suturlu ci dara kon fàggu lu lew daal farata la moom ci jullit wax dëgg yàlla waaye nag fàggoo ko barab sàngam wala barab sàngam loolu moom deesu ko ne farata la waaye bépp barab boo xam ne yaa ngi fay jëm tam wóor la ne sa bakkan rot moo gën a jamtalu maanaam moo gën a taxaw ci nga mucc ca boobaa def nga lislaam dala koy tere wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu nga wax ne ay laaj kii julli am ñaari rakka war a toog taaya digg defu ko mu fàtte ko sujjóot siggir rek war a jóg dem taxaw war a jóg dem taxawi jëm ci rakkam ñett fàttee toog taaya bu fekkee dafa jóg del siwaat toog kooku di sujjóot ba'da salaam day sujjóot ba'da salaam bu fekkee dafa jóg taxaw sax jonn taxaw jonn ba taabal jàngi Faatiha daal del siwaat toog ngir taaya digg ji foofu sax am na ñoo xam ne ñooy julli gi day yàqu yow léegi li ngay laaj mooy jóg gi fan lay àggi ba tax ñu ne ko suñu del si da ngay far jàll wala mën ngaa del si foofu mooy wóom yi ak loxo yi li fekk tàqali ko wut suuf fekkee ay loxoom yëkkati ko suuf ay wóomam yëkkati ko ba nga xam daanaka ku sëgg la gën a nuru kooku dañaa ko bul del si la far jàll bu jullee ba noppi su jot xabla salaam ndax manqué na taaya ji waaye fekkee ñaar yëpp a ngi fi dafa sukk teg ay loxoom suuf ak i bëti moom xelam del si mën naa toogaat te bu noppee du si jot baax da ndax loolu dolli gu woyof dañ koy jéggal wala benn ci yaar yooyu tàggoog suuf si ba ca des fa comme tey ay wóomam yëkkatiku na waaye loxo yaa ngi suuf ba tey mu soog fàttu taay kooku ba tey mën na del si toogaat te bu noppee du si jot baax da salaam insha allahu taala
wala muy koo xam ñi bokk ñi nga xam bu ñu jóg seen loxo yi njëkk yëkkati comme yëkkati na loxo ba teg ko ci tànk yi waaye wóom yi tàggoogut ak suuf si ba teg ko mën na far toogaat noonu te du si yot baax am maana bu fekkee dafa tàqali kook suuf si mais tànkam yi taxaw kese moo taxaw waaye fi ne wóom yeeg loxo yi lépp jóge na ci kaw suuf kooku wërta del si daa war a far continuer taxaw àggale yu bu rëppee si yor xam na salaam bu del see nag ala sax yi julli gi du yàqu waaye du si yor baax na salaam wala taala am bi soob waaw mbokk maa dafay laaj it comme bu ñuy noddu ñaareel ci jumaa ji ba imaam war a joxul ba mu ñëw daal seen ñu fay naafila muy laa wax ndax war nañ ko war wala si ko def loolu ak wuute la ci diggante ulama yi yu mag ja nag laa wax ñaa nga xamee ne boo ca jàpp baax na te mooy mazhab imam Malik wala mazhab imam Shafi ak imam Ahmad la waral ñu wuute ci noonu mooy dañoo wax ne naafile yi nga xam ne daa am sabab yooyu waxtu yi ñu tere ku ca naafila concerné wu leen yi teelu leen comme tahiyatul masjid ne daa am sabab mooy dugg ci jàkka kon yooyu saa yoo duggee ci jàkka ak waxtu mënte ko doon war nga koo def loolu la yeneen mazhab yi gis moo tax boo duggee ci jàkka ci ginnaaw takkusaan ak ginnaaw julli suba ak waxtu imaam bi xutba yëpp a ci am da nga ko julli ca ñoom bu dee ci mazhab Maalik nag waxtu yi ñu tere ko ci naafile yëpp naafile la yitteel naafile gu am sabab ak gu amul sabab a ci yam moo waral doon tahiyatul masjid la wala sa cobareel bopp waxtu imaam bi xutba wala waxtu ginnaaw takkusaan wala waxtu ginnaaw julli suba tajant fiyankagul yëpp ba tey dañ koy tere bu dee julli jumaa gi nag Maalik dafa dajale xadis yi ñëw di tere yëngal ci dara mbaa junj ci wala wax ci mu ne yëngal ci junj ci wax ci fu la koy tere kon julli naafila waxi noppi voilà mooy li ci am waaye nag nit mën na cee yaatu dënn lool am ci tolérance yi ku mu ko gisee ku nekk rek def ba nga xam ne moo dëpp ak mësëb ba nga topp ku ci nekk rek incha allahu taala sariya mën naa bay dal sa kaw wallahu taala alam. waaleykum salaam wa rahmatullah waa kay bu dee mbokk ma xam ne dafay laaj nag ki nga xamee dafa sol t-shirt boo xam ne boo déggee ne waxee dañ cee dessin yoo xam ne dañ cee publicité ay xeeti sàngara ak ay baar ak yu mel noonu mu sol ko julli ci julli gi baax na waaye sol publicité bu fekkee xam na ko ak mooy la bon nag mooy la ci xansa wa saxaat ginnaaw nit buy julli sàcc ci biir julli gi sax tafu kim dendal sax xalil danoon xansa wa saxaat maanaam mooy na yàlla caram def waaye teewul julli gi baax na naka noonu kii julli xool lu xaraam ci julli gi te xansa wa saxaat mooy na yàlla caram def waaye teewul julli gi baax na kon sol gi t-shirt yoo xam ne dafay siiwal ay ñaawteef loolu luñ tere la ndax ñaawteef ab julli mënu koo fésal rawat na koy publicité ngir bëgg nit di ko jënde ci moom loolu di dugg ci at-tahaawunu alal ismi wal udwaan gi nga xam ne alxuraan da koo tere te mooy dimbalante ci luy waral bàkkaar wa tahaawunu alal birri wat taqwa wa laa tahaawunu alal ismi wal udwaan kon bu nit solee loo xam ne ma ngi cay dimbali ay mooykat ci seenu mooy def na lu xaraam waaye julli gam ci julli moom julli ga baax na bu fekkee ti seet ba jot na mu war a jote ba noppi laab na mu war a laabe wallahu taala ahmad bi sawaab